amoon fii démb ak borom coalition Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany aywa Mame Mbaye ayca lii la ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun waxtu wi bu jotee ñu jox leen yéenekaay yi xëy fësal Birahim nee na mbir yi màng la dañu ko xaar ñaar bu ñu ko xaaree ñaar xoox bi moo ciy des xam nga xoox bi mooy ñan mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu recalé ñu dëgër bopp ñi ñoom Bougane Gueye Dany xam nga xoox dafa dëgër ñu dëgër bopp ñi ñoom Bougane Gueye Dany ñoom la ñu recalé ñoom ñooy xoox bi te bi ngeen ne sage yi décision bi ñu jël peut-être nekkul taxul dara officiel pour le moment waaye nag day impacté de day impacté gars yi nañ ci bàyyi xel pour xam ni ëllëg lu ñuy affiché nañ ci bàyyi xel yéen a kaay groupe des médias tribune la ñu koy tàmbalee dafa ñëw ci Bougane Gueye Dany ak nag recours ya nga xam ne jot na ko dugal sa conseil constitutionnel ba jébbal ko juróom-ñaari sage xam nga juróom-ñaari sage bu ñu delluwaatoon maanaam démb si suñu jamonoy maam mooy paa yi nga xam ne ñooy toog si suufu garab bi dëkk bi bu jaxasoo képp ko am lu la jaaxal da ngay ñëw si ñoom laaj leen ñu wax la seen xalaat ñun nag ñun suñu maam yi juróom-ñaar lañu donc penc ma dem nañ yóbbu nañu leen ay dossier lu ñu leen andil nag waa yeew yi dañu ñëw ñu ne leen ñun suñu dossier lii la ñun dañu ñëw ci ñoom daal ne leen maam booy ñun dañu andil ay dossier ñun nag nee nañu suñu bos du jàll ndax respecté ñu parité bi te nag nee nañu tamit waa Bennoo seen bos warul jàll ñu ne leen amul benn problème suñu maam yi quoi ne leen amul benn problème di ngeen jàll dem leen toog joxaat leen seen dossier Bougane ngay ñëw tamit moom ñëw si maam ne ko samay dossier ngi nii nag nee nañu ñii nga xam ne ñoo ma signal bokkuñu te mënuñu nekk ay électeurs te dossiers yi firndee na ñii ay électeurs lañu andi naa ko mi ngi nii preuve à l'appui maam ne ko yow da ngay toog da ngay xaar mën a goo dem toogal xaar waa Bennoo nag ñu ne leen yéen comme te yéen nag yéen andiwu leen benn recours comme ñu ñoo ne doo leen bokk mais garaawul dem leen rek noonu la ko maam jàppee yéenekaay bi nag ñëw ci décision juróom-ñaari sunu maam yooyee nee nañ mascarade la teg di la ay dóor la ci ñi nga xam ne tey di ñoom la ñu rejeté Bougane Gueye Dany nag nee na Macky Sall tànn na ñi nga xam ne ñoom la war a demal ci élection yi donc kon nag du ay élection législative sélection législative lay doon kon nag moom moo tànn ay mbërëm te nag dëkk dóora fayoo koy tas mbéjum kanam la Bougane nee na moom ci boppam dina ko xeex ba si cëppaandaw ga te nag régime bi dinañ jàkkaarloog ñoom l'État veut faire de Bougane l'agneau du sacrifice yéenekaay bi loolu la sam nee na béyub sarax gi béyub ndëpp mi Bougane Gueye Dany la ñu ko bëgg def te moom nag du ko nangu dana ko xeex ba si cëppaandaw gi Xaasim Ba mooy waaja nga xam ne moo bëggoon génte te nag xaalis bi mu jëwul jàppandi mu rey ka nga xam ne moom la doon liggéeyandoo sa agence ba daal di ngénte bu neex nag moom nag jot nañu ko yóbbuwaat ca bërëb ba reconstitution des faits noonu la ñu koy tuddee mu ñëwaat ci film bi nan la ko defee kon nag yéenekaay bi ñëw na si nee na nag tuuti askan wi daal ci kawam ba mu delluwaat ba ñu ko yóbbuwaatee ci bërëb bi pour mu wax nan la affaire yi demee tuuti askan wi daal ci kawam léegi askan wi nag policiers yi ñoom ñoo leen téye te jot nañ leen faa tàccu sax di rafetlu liggéey bi nga xam ne def nañu ko psychose sa Kër Massar Kumba Coulibaly mii de 14 ans la am élève la bu nekk classe 6e dafa jékki-jékki réer mat nax léegi juróomi fan ba ciy profité Ibou Seck moom maax magam ñoo bokkoon classe dafa dawal otoom démba xam nga barke démba ba si plage yu corniche ba gaare non place bu BCEAO gaare tëj oto bi bàyyi si caabi jël kurus gi di dox si tefes gi ba léegi kenn gis ko te ngay la dëkk responsable la magum jëm maax magam ñoo bokkoon classe alors ñu ngi koy wër ba léegi te yor na kurusam daal topp tefes gi di dox ba léegi kenn gisu ko alors pour bu fekkee am na ko gis rek Ibou Seck ñu jàll ci beneen yéenekaay dafa ñëw ci laas suñu juróom-ñaari maam yi nga xam ne ñoom jël nañu seen ab dogal sa taatu penc ma en tout cas confusion am na autour de bu liste bu Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi les 7 sages remettent les pendules à l'heure kon nag jëlaat nañu mbir yi tegaat nañu ko ci yoon noonu la ñu mën ko tuddee nag Aminata Touré tête de liste bu Benno Bokk Yaakaar nee na neexul ba neex mais am na si wooteeg fitna yu nga xam ne daal Ousmane Sonko warees na ko mën a ko bàyyi lu ko bàyyiwul nag war nañ ko sanctionné ndax fii réewum Sénégal la kenn waru fi wooteeg fitna kaa leen xeexal ma kaa leen geeral ma kaa leen defante Aminata Touré nee na Ousmane Sonko wax fa dëgg neex yaa war na mën a bàyyi lool te nag bu laa jaay sanction nañ ko sanctionné aar Sénégal ci laas nee na nag wàllum démocratie wax fa dëgg neex yàlla jaratul dërëm fii ci réew mi démocratie comme jaayum gerte caaf te gerte caaf sax moo ko gën a cher léegi lépp yokku na mais sauf démocratie moom dafa mel ni yokkute njëkk yi moom da cee bokkul ndax yomb na ndax nañu ko salfaañee dafa jéggi dayo fii ci réew mi ñu jàll ci 24 heures yéenekaay dafa ñëw ci l'effondrement de l'état de droit loole nag waa aar Sénégal jaare ko ci Thierno Bocoum nee na état de droit de wax fa dëgg neex yàlla gannaaw conseil constitutionnel bi ñoom juróom-ñaari sunu maam yi ñu tànn war a joxe seen xalaat ñoo joxe bii la xalaat état de droit moom bi yeboo ñu xam ne dañu koy dégg rek fii ci réewum Sénégal Thierno Bocoum moom moo xam ne loolu appel à l'insurrection Aminata Touré nee na nag wax fa dëgg neex yàlla Ousmane Sonko war na xoolaat toogaayam ndax nag neexul ba neex mais na muy doxalee nii daal
wooteeg fitna yeewug fitna warees naa mën a ñàkk. Dakar Times sampaaw laaj le pouvoir ne contrôle pas le conseil constitutionnel ndax nag ñëpp dañoo jàpp ne li tax nag conseil constitutionnel bi doxalee nii suñu juróom-ñaari maam yi da fekk nag dañ leen tiital dañ leen xupp dañ leen menacé looloo tax nag ñu ne est-ce que wala sax du laaj dañ ne le pouvoir ne contrôle pas le conseil constitutionnel kon nag ñoom bu ñu ko contrôlé wul opposition bi contrôle yaakaar naa ne moom moo koy contrôlé wala nag sénégalais lambda bi en tout cas yéenekaay bi ñëw na si le quotidien décision du conseil constitutionnel le jugement de Salamo kon nag jugement bi lenn lu dul Yewwi ak Benno repêché ak Aar Sénégal nag ñeen nañu mbiri baara yëgoo la waxtaanu biir néeg la ñu ko def waxtaanu guddi xaar ba guddi nga sol sa dàll maanaam affiché kabo joué indo ci suuf dem dil bi géré bi ñu daal di nag baara yëgoo mbir yi jàlle la ñeneen gëm sa bopp nag moom ak ñeneen ñi dañ leen rejeté nee nañ leen da ngeen di xaar fa dëgg neex yàlla yéen moom xaar leen rek des na maturité politique bi des na gars yi dañu leen jël teg leen si benn place le témoin dafa ñëw ci li nga xam ne moom mooy sunu maam yi nga xam ne dafa confirmer Benno Bokk Yaakaar ndax Yewwi Askan Wi ñu ne une sage décision des 7 sages ndax décision bu sage la lu mu ci manti doon juróom-ñaari sages daal jël nañu seen décision ak it ñàkkum kaaraange gi ci réew mi nga xam ne samba booy yi ñu ngi wéy di dicter seeni loi kenn sañ te génne booy génne ci boppam dañu lay bàyyi xel as jigéen ñi même bu ñu jógee xew yi amatuñu sax sañ-sañu takk seen i takkaay dañ koy tikki dugal ko ci saag bi wala wut fu ñu ko takk doog a mën a dem dugal wala dugal ko seen i soutien bu mu du fafa dañ koy ci dugal seen i soutien tu vois donc yéenekaay bi loolu si la ñëw nee na nag neexul ba neex réewum Sénégal daal askan wi fu mu nekk nelawatuñu ba yandoor nañ ci bàyyi xel askan wi nag ñu ngi tàmbalee fajal seen bopp am na si agresseur boo xam ne kooku ñu jàpp dóor ko ba tàkk ko si poto lampe bi kooku de bu dundee après dina ma jaaxal gars yi duñ la may dara de bien boo ko fi agressé na nga xam quartier yi ngay agressé de te maytu sama quartier jokkul yële sama mbokki lébu yi boobu de boo fi sàccee na néew lu mu la jariñ bu ñu la tëmbalul biir géej gi mën nañ la tëmbal ci garga mboose yi xam nga garga mboose bu ñu la fa tëmbalee doo bouger ndax foo bouger ñu jàmm la da ngay tëdd nii rek foofu de tamadu la ëpp bu tamadu la ëpp bu non di nga dégg fépp sàcc saf jokkul kuñ fa téye suñu mbokki lébu yi nii seen ruqi-ruqaat yi mais boo ñu xam bu baax fa laa bëgg a jeexale mooy Ndiaye TFM ndeysaan dinañ ko jaale l'observateur dafa ñëw ci affaire Kiné Gaye ak nag revenir un peu ci lii di film bi photo ngénte li imam bi nga xam ne dafa mujjee budde woon tudd bi reconstitution des faits mu mel ni kon xale bu jigéen bi ki doon génte ay mbokkam da ñëw nañ jël si ko ñooy nañu nag moom moo taxoon moo ko mettroon la pression waaye nag xam naa nag bëgguñu ko joxoñ baaraam seen doom ñoom ñëw nañu jël seen doom waaw moom de amu ci benn part de waaw fa dëgg neex yàlla dañ ko bëgg a buux rek affaire yi waaw fa dëgg ku am sa doom mën koo ngénte boo ngéntewul boo amul loo ngénte nga tudd biir néeg ku am sa joxe tur kese ku am jëkkër sax woon ko say caprice nag mais tudd biir néeg amu ci benn am na ba jamono neex nga jënd xar yaa si nekk ni moo ëppi caprice waaw waaw yaas ñun lu mu ñuy wax nag ci plateau bi ay kat day na sëkk moo kon maa sama ko ñu ko dénk libération libération centre de redressement fii mooy sax waaw moom mooy fii ku wax mu teg la sa bëgg laa teg sa libération dafa ñëw nag ci film bi moom mooy wax Xaasim nee na midi la ciblé gérante kiiwu transfert bi boîte bi la ñëw foofu moom la ciblé woon sax transfert bi mi ngi nekkoon Pikine jàkki ndànk kooku nag dafa xawoon tawat kooku looloo ko may chance parce que dafa xawoon tawat daal di génne dem jël 2 millions jox Xaasim Ba waaw loolu doylu woon comme te jox na ko 2 millions ay midi mu jël 2 millions yi denc bu kooku demee Xaasim Ba ñëwaat dugg ci biir jël li nga xam ne moom mooy 500 000 yi nekkoon ci kees gi du 2 millions 500 waaye loolu ngéntewul encore comme da ngay njublang rek loolu ngéntewul après nga xool noo ko fayee déedéet 18 heures mu ñëwaat sala mu fekk nag ki nga xam ne moom mooy Kiné Gaye nee na mu bëgg a jëlaat foofu koppar sa la génne paaka jam ci tànk ba mu commencé yuuxu mu commencé di jamat nee na moom xamatul sax fi mu doon jam mu jig jamat na ko fanweeri jamat kenn xamul ba mu dox ñàkk bakkale bu mu nee ba xam ne kii dee na terew sa mu continuer di jam après nag si la dem fekk na en tout bu ñu boolee li mu jël 3 millions 500 daal di nag yóbbu Xaasim Ba yóbbu sa borom sa soxnaam ñu ngénte seen ngénte waaye nag bañ koy ngénte moom fekkew ko noonu la mujjee ñu yóbboon ko ci bërëb ba mu def reconstitution des faits bâche ba rek 250 000 sunu ñëpp la doon nga toog waaw 250 000 lañ ci bâche bi waaw voilà alors ñun ñëpp doon nañu bëggal
muy Ndiaye TFM. Ablaye Ndiaye ah. ñëpp doon nañu bëgg la mu nekkoon koo xam ne dindi na stress yi ñu bari. ku am talent. man ma wax dëgg yàlla sama xarit la woon. voilà ndeysaan bi ko tawat ji soog a dal sax ñëw na fii ndeysaan. ñu taxaw fi lu yàgg di waxtaan. mooy woon benn oto ndeysaan bu mu doon mité. fekk ki ko doon mité sama xarit la ñu daje woon fii ñoom ñaar. amoon relation bu dëgër ndeysaan. dëgg yàlla ñu ngi koy jàll ay mbokkam di ñaanal yàlla fi mu jëm gënal ko fi mu jógee. yàlla woyofal suuf ci koom. nit ku baaxoon la nit ku baax moo des. bu la gisee commencé way ñëw lëng la xol bi moo leer. na ko yàlla yërëm. ni mu daan bëggalee nit ñi di fàtte seen stress yàlla na ko yàlla lépp daan yàlla na ko yàlla fay. cat bañ koo jiitu si bàmmeelam dee di doon noflaayam. en tout cas dina wéetal ñu bari nag rawatina ñi nga xam ne ñoo ko doon bëggee ku baax la woon comme ni ko ñëpp wax confrère waa TFM bu baax a baax ci barke Seydina Mohamed aywa ñu jàll si xibaar yi Mambay xam nga si 8h moo jot 6 minutes 8h06 aywa Ajmosu mën ngaa dem de aja doxalal directement dañu koy doole ci juróom-ñetti sage wala juróom-ñaari sage yéen nekk ca penc ma nga xam ne fa la ñuy jëlee dogal yi muy conseil constitutionnel am na ñu mu saxal am ñu mu dàqal mooy li tax démb ñaari xoola am ci Sénégal ak ñaari kanam ci politique bi kanam yu belleek yu ñëkk dinañ ci dellu soit faram fàcceek boobule dogal bàyyee ko ci conseil constitutionnel ginnaaw ñaari at Covid 19 bi taxoon amuñu li nga xam ne moo di pèlerinage marial bay am ci Popenguine ren jii nag dana am ñeent juróom jàpp juróom benn fan ci région bi ñu dëgmal lay doon comité d'organisation bi mu ngi ci liggéey bi ngir waajal ko. lu may loolu itam dinañu wax ci wàllu sport di ci ànd ak Baye Manta Mbuub yéenekaay yi la ñu koy ndax keppe ak Mantoulaye ci bu ndoy niskis faram fàcc gi ak Mambay Ndiaye. Voici Trafic News. Aba Diatam. Oui, Yacine. Aba foo tollu ci circulation bi. Voilà, merci beaucoup Yacine. Quelques ralentissements ci ñu ngi koy xamal derrière.